bismillah barke sëñ Moussa Ka ma wax la dëkk ya fi daa xayaay loo ca jamono yi Seex Amdi moo leen doyloo ma wax la dëkk ya fi daa xayaay loo ca jamono yi Seex Amdi moo leen doyloo ba mu demee Alaaji wuuti woote ñëpp di ñëw Tuuba te kenn du wuute dëkk ya yëpp wuy si Amdi Tuuba mu sant leen ay ya ñu nangu booba mu ni bisub aljuma gaay Tuuba ñooy ay liggéey yëpp jumaay Tuuba Seex Moodu Saw ba daana moome gaaw tindoo di moome ke dibéer ñay saaw ayeg bisub altine kër Balla Bajaan waa kër Makumba Kebe topp cay rañaan talaata lañ daaye jébbal keere bisub àllarba Mustafa Mbay keere waa maaye landang ñëpp ñëw ni landang yendoo liggéey ca alxamis deferang aljuma waa Gede ko moom ni Tuuba mbusooba kenn du des ca kër ya booba gaaw ba waa Gelel aya gor ñaa gàlla ya kenn du fa des góor ñaa jigéen di farlu waa njumbu ñooy aye bisub dibeer jë kenn du fa des ñëppay siyaare waaja saamaaye ànd ak buuru Daaru Rahmaan ñu ñëw bisub altine kenn du yalwaanu talaata mooy ayoog Maam Balla waa Misra kenn daw fa des ngir yàlla bisub àllarba mooy ayoog waa Ndaam lu daanañ siyaare soxna Aminata Lo Mbàkke Bawal ca alxames lañ daa ñëw seen lépp doy yendoo liggéey te duñ daw aljuma waa Kayel di ñëw Madina ànd ak Sëriñ Mbàkke moom Madina gaaw bu waa Daaru Salaam naa ko salaam aleykum yaa Mustafa doon malaam dibeer ja waa Daaru Nayim ñooy moome dëkkam ba ànd ak doom ja ñëpp riime Sina Alioune moom Cheikh Moustapha aldina moo fi doon ayoog waa Ngaabu kenn musula manqué Amdi Mbàkke boobu mu bi wunti yàlla ak jumaa ji bare wi ñëw ba ci ayoog Alaaji waa Xuru Mbàkke ay na Seex Moor Taala Faal bisub talaata moo ko daa ayee di xaal bis bu ñëwaat nag ak gëléem guy bëmbu la yendi waale jox ko doomi Bamba bisub àllarba ja Sëriñ Mbay Jaxate rahimahu laahu te buñ toroxati Musaa Ka ak waa këram kanka alxames jënee leen Tuuba na ñëpp ñëw liggéey Tuuba si sa waa ñi ñaal juma ja dem leen Tuuba liggéey Seex Amdi ngi woote booba gaaw ba yow woowal ma góoru ngiraan ñu di ko Tuuba Mbàkke kenn du xaaraan waaxule ak waa Ndula dem leen Tuuba bisub dibeer ja yéena moome booba Sëriñ Asan Gey daana woo waa Ngilwal altine ñëpp dem caay ga di ko wal Cheikh Abdoulaye Diané bisub talaata moo dik ayam kenn musu ko talaata adeem ga tudd Buqaatul Mubaaraka àllarba landa aaya laa yal njàmme ka bombaali alxames ja mooy seenuk ay xabar bisub aljuma lii du aw ay Cheikh Moodu Xabaan daana wa gaawa aksi Tuuba bisub gaaw di dem di delsi wéere ngi nii woo xam ne ñii ñëw Tuuba kenn musu jaaw manki liggéey ba booba ci jamonoy Seex Amdi ngir Seex Bamba yàlla na nu am ngërëm ci moom ak baay ba te yàlla na nu am fan yu gudd noog sunu xalifa bi ka wuutu tedd amin amin bi jaayil Mustafa salaalay rabbuna ka Mustafa